fa dahaba al jullu wa baqiya al qullu ni ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettalee bi sëriñ bi waxee loolu discours am boobu xoolal ci jamonoom mbooloo mi ko toppoon bi mu taxawee wax loolu la ëpp ci mbooloo ma dañoo dem bàyyi ko ñu néew ñoo fa des ñu néew ñooñu fa desoon nag pas-pas bi leen fa bàyyi woon mooy xam-xam bu ànd ak xaqiiqa boobu mu doon jàngale mu di leen tërbiya lu mbooloo mi bariwaat war nañoo sàmmonteeg loola te di ko bàyyi xel xam-xam boobu liggéeyam bu màgg bii nga xam ne liggéey na ko te li ci gën a siiw muy alxaybatul bahriya muy tukkib géejam gi juróom-ñetti at yi nga xam ne mi ngi ci loxoy noon bi pexe mu nekk ñu di ko jéem ci moom te dara sababu ko dara waralu ko lu dul dox digganteem ak lislaam dara waralu ko lu dul dox digganteem ak woote bii nga xam ne seeni pexe bu sotti woon woote bii du agsi fii mu agsi tey nee na ngànnaay lim yoroon moom di jàkkaarloog noon yi di ci défendre boppam ak di leen alak ngànnaay loolu doonutoon dara lu dul silaahul ilmi wa taqwa ngànnaayul xam-xam ak ragal yàlla inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu nee na maa ngi jihaad ci xam-xam al ulum jamu ilmu la ay xam-xam yu ànd ak ragal yàlla di jaamub yàlla di liggéeykatub yonente bi alayhi salaatu wassalaam boo duggee ci xasida googu muy xasida ak yaa jumlatan qad thallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu nga xam ne mushrikuuna yooyu nga xam ne dañoo wutal yàlla ndend ba jàpp ne yàlla du kenn jàpp ne yàlla am na doom yàlla am na soxna wala yàlla ëpp na kenn def yàlla muy ñett ci la leen sëriñ bi di tontu ndax ñooñu ñoo ko génne ñooñu ñoo koy fexeel ñooñu ñoo ko doon fitnaal waaye yaa jumlatan xad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu bi muy waxanteeg moom daf leen a wax ne axrajtumuuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu génne ngeen ma axrajtumuuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu wax ne man kat jaamub yàlla laa boo xam ne damay jihaad loolu moo tax ngeen génne ma wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdillahi wa huwa alxaamidu li ngeen wax lépp dëgg la jaamub yàlla la liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la wa maqaalukum anni ujahidu saadiqun inni li wajhi llahi jalla ujahidu li ngeen wax ne damay jihaad dëgg la waaye sama jihaad nag àdduna taxut man yàlla moo tax may jihaad te mooy woote bi muy woote yàlla tax mu koy woote ca la waxee nag ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu maa ngi jihaate xam-xam ak ragal yàlla bi muy détaillé ngànnaay yooyu ci biir xam-xam la dugg di lim ay mbir yoo xam ne ba mu ca njëkk a lim wa madaafici allaati biha anfi lida wa biha yufaariquni anidun qaasidu sama kënu yi nga xam ne ci laay bombardé noon yi ci laa leen di alage dikrun xakimun alquran la uxkimat ayatuhu mimman yuzahzihu ma yuridu lmarid bu dee jaasi ku ne xam na ni ci jumtukaayu xare yi la bokkoon mu ne sayfi alladi yafritu la man sallasu tawxiduhu fa huwa alilahu alwahidu bu dee yor naa jaasi day weesuwul jaasi tawxid xam-xamu tawxid ñoom ñu ne yàlla am na ndend ma ne leen yàlla kenn la loolu doon jaasi joo xam ne mooy dagg seeni loos su dee yor naa ay xeej yu may xeexe amaari maahi fal ahadisu allati waradat an il maahi fa ni'mal waaridu bu fekkente ne am naa ay fet yoo xam ne danaa ci xeex mooy alfuruu
amma alfuruu fa ashumun qad xuddidat li xadisihi inna alfurua zawailu xare da daan am ndaw lu ñuy yabal muy gëstu ji xasatu badrin yonente bi yabaloon na koo xam ne danoon tajassus di gëstu ji ba xam yéefar yi fu ñu toll ak seeni ngànnaay nu mu toll ak seeni lim nu mu toll loolu da daan am ci xare sëriñ bi ne bu fekkee am naa ndaw lu may gëstul man ci jihaad ji ma nekk di ma gëstul ci xare bi ma jëm lan mooy xew ci xare bi ndaw loolu may yebal mooy at-tasawufu al-islaami amma alladi yatajassasu al-asraara lii fa tasawufun saafin jalaahu amaajidu